244.com. mbedd mi si terrain bi nga xool nit ñi lan la ñuy ñaxtu lan la ñuy dund quoi mais doo yor ne sa karkaat am say boo essence képp say lapin tu vois ni ko neex fobeere ah yow doo wàcc si mbedd mi doo xeex sa doom du xeex ñun baadoole ñooy xeex ñooy reyante ñooy lekk na suñu biir te kenn joxuñu dërëm kenn joxuñu fi kenn ba pare ñoom li affaire de far mu am biir assemblée ay cas bi nga bokk kii su juumee sax moom dëgg waaw loolu am xool Sénégal Babacar laa faral Babacar ba lu mu def rek neex na quoi Sénégal loolu fi am lekkande bi ngi fi yëpp lekkande bi lépp intérêt la ku nekk say intérêt ngay joobal ni opposant ni pouvoir ni Macky Sall ñuy Sonko man liggéentu ma Macky liggéentu ma Sonko ndax kenn jox ma si dërëm 100 francs kenn may ma ko si moo tax jàmm laa ma xool fu ma neex dox lu ma neex sol liberté totale la am ndax seen 100 francs soxloo ma ndayam am may dégg bu baax yes sir. mais tey gis nañ sa copain mu ñu ko mënee woowee sa copain en tout cas sa mbokk rappeur la bokk muy Dof Ndéye temps yi moo téye buzz bi quoi ci téyewu ko dara si loolu maa faral Aliou Sall maa faral Macky Sall xam nga du doxantoo ay jam est-ce que loolu jàpp nga ne image bu baax la image bu nice si koo xamante ni yaa ngi woote la non violence. waaw man waaw Dof maa ngi koy nuyu di ko masawu coono. li ko moo am coono wala nit ñi ñoo am coono. non dama koy masawu coono moom d'abord quoi si engagement bi mu jël quoi parce que sénégalais la maa ngi dégg nag ay message yenn gars yi ñuy wax lu leen neex naan Dof Ndéye lii di profité quoi Dof Ndéye nit la comme ñoom Dof Ndéye sénégalais la comme sénégalais yi Baye Fall yaa ngi dégg bu baax sénégalais la comme nit ñi soxla tamit comme nit ñi bëgg avancer comme ñoom rappeurs yi ñoom politiciens yi ñoom fi ñu jaar ndax Aliou Sall la jàpp Aliou Sall fu mu dëkk waa du Grand Yoff fu la dëkk ah mais moom ak Dof Ndéye sax presque sax même saayir la mais bu ñeen day jàppale Dof Ndéye nii day jàppale maanaam gangs yeeg agresseurs yi gën leen ay temps mais naka ñëpp def na ku ne def sa koñ jàppale sa waa koñ quoi. Dof Ndéye su la woon si combat boobu nga dem. non man woo na ma sax mais dama demul si yooyu dégg man woo na ma waar mais man maa demul sa yooyu ni ku nekk li nga sa engagement loolu laa gëm quoi moom moo engagé wu ta volonté wu man fenn laa ko meree mooy booy bu mu gaañ noonu quoi waaw booy bu mu jëm paaka noonu booy boobu maanaam xool violence boobu rek laa critiqué donc génn na def na benn vidéo génn benn jaasem mais ñi nekk si net bi nag di saaga nday nit ñi di def ay menaces de mort ay diw da nga ko war a rey mais xam da ngeen fàtte ñooñu mais fi après même maa maxtaan bu jëmal sax instant bi xoolal gars yi bàyyiwoon ko maa ngi dégg ay nit jàpp maa maxtaan jëm la di ko wax lu ñaaw di ko saaga maa maxtaan jëm la moo leen gën ndax li muy def xam na ko mag la te li muy def xam na ko baax waaw mais Sénégal nag moo réew xam nga réew booy tànn ku réew ba réew ndayam da ngay ñëw Sénégal Sénégal réew na te vulgaire na ñaaw noonu nday làmmin te amul dara ñun lekk nu naanu ko sunu nelaw doyul. lu waral loolu jamono ji ñi constaté ko alors que bu njëkk si demeewul noonu c'était pas comme ça. waaw parce que monde bi lépp ñoo vidéo si à travers l'internet ni Twitter Instagram TikTok WhatsApp Facebook publication léegi da ngay am sa code sax wax lu doon neex publier mentionné di par mi yëgal affaire yi saaga wax lu ñaaw amee tëddee doomu jàmbur te kenn du ko wax. li gën a bon la ñuy def te kenn du wax fii de ñoom kilifa yooyu noonu ñu jopp si booy yi naan ay Dof Ndéye nii Dof Ndéye bu gémee li mu war a gém war na ko gém ndax moom moo choisir loolu ba pare réew mi dafa am ñaari affaire tey boo àndee Sonko yaa ngi si kaso bi Macky Sall ko day tëj tey boo àndee Macky Sall waa Sonko yi saaga sa ndey fii ne ku fi saaga ndey ñu teppil sa ndey yaa ngi may dégg bu baax man li ma dama ko engagé man woo ma nit ñi kan def vidéo woo ma ndey ma sàmm woo ma ndeyu kenn man ku ma teppil damay teppil sa ku ma maa ngi fii de yàlla ku ma teppil ma teppi bàyyi ma sarab ndeyam laa bayal ku ma teppil ma teppi te fii xola ku mu neex nga ànd ak ndey ku la neex maa ngi dégg caat bu yanamaar nde sànq mais na ñoom ñoo gën ndey nit ñi quoi ñu naan ko loo xam si Dof Ndéye di mu def nii mu naan non du ma ko kon boobu du ma ko léegi moom mooy nit caat bu yanamaar xam lu mu jàngal sénégalais yi lépp li ngay gis lépp xam lu ko fi indi yanamaar nga fi indi li yëpp non yow yanamaar nga bokkoon loolu tax mu xala ko
waaw mais saaga ndey ñoo ko fi dañu yanamar wa taal pëna ñoo ko fi def site la senactu 44.com